Pakai karo kadeva diongoyoga nagade arugayana. Pakai karo kadeva diongoyoga nagade arugayana. Pakai karo kadeva. yow pare na ñaata ngay laaj li may laaj fay na ko pare na fay na la waaw léegi yow da ngay bëre lii la ngay bëri kii maa ko man aller fukki yoon ak juróom bu ko jëlee léegi ma daan ko léegi yaa ko man fukki yoon ak juróom le 25 yaa ko man fukki yoon ak juróom maa la man aller yaa ko man tey ni nga mel kenn xamee ko ci yow Modou Anta yéen Modou Anta billahi lu la gars yi di téye lu la gars yi di téye mais Baye Djily kay so ay dégagé doole de non dafa am doole dafa am doole damay téye génn si le 25 dafa sori la 25 dafa sori la ilaha illallah Baye ñu taxaw promoteur Baye kay Djily kay taxaw combat bi taxaw wax leen yéen ñaar benn jóob léegi nag Modou Baye Fall du ma tëgg ndax dafa maa tëgg démb xeex ma damaa tëgg Baba bu ko yóbbu Baba am na loo bëgg de Baba doole la yaakaar kii damaa xam li muy bañ lan lay bañ lim du ma ko wax li muy bañ laa xam doole kese la am doole kese Modou Anta maa ménageur barke bu daanee Modou Anta ma lekk yàpp xat yow mi ma lekk yàpp xat bu Karim Anta Seck daanee Modou Anta am na de xalaatuma demee kee team yàpp xat di ko lekk waat na ko kay nee na boo ko daanee dina lekk yàpp xat combat bi laalo moo tax waaw non dafa am doole jam moom Xaadim moom mu ngi ñàkk moom naa fekk amu fi Xaadim mu ngi ñàkk yaa ngi ci super forme jamay kee na da jamay quatre fois une deux trois quatre naa ko daan maa ko ku ma tolloo maa la man waaw tolloo ngeen maa ko man non si man si ni wàññi suñ combat tey jii nii billahi wallahi ñun licence buñ ko bëggoon dañ koy am léegi waaw le 25 décembre billahi réew mi yëm mais est-ce que da ngeen ni njàmb taxaw bëri promoteur bi Baba Diaw génn xaalis nga ne ay ngem li ma ciy bañ mooy mu jóge fii ruux 100 000 la doon laaj Modou Baye Fall génne na 100 000 jooni jooni mu bañ Modou Baye Fall bëri la moom mu bañ mais Baba Diaw Baba Diaw nag dina ko wax Baba Diaw lay bëri dinaa la ko woon maa la mun baax na bala 25 yow da nga yaakaar combat bi dafay mën la 25 bëri su ma ko daanee non non amoo looy décidé kii moo ko maa ménageur am la 25 da ngay am ngor bëre moom jimala bëre ak moom su ma ko daanee jimala bëre man maa ëpp doole jimala bëre ak moom maa ëpp doole man maa ëpp doole kay naam jërul nga kay mënoo ñaxal ko pondo mënoo ñaxal ko pondo entraînement du fen
entraîné wu ma man ci wax moom man gërëm koy takk ay déedéet boo xamante ne bëre moom nay digal la tamit boo ko dayul ma bal waaw jow ko day ko ko baax na su ma déwul dinaa bëre su ma déwul dinaa bëre yàlla sa ngóor amiin waaw dégg instant bi baax jaw bi moom su ma teewul ci diggante bi dinaa bëre laa mujj déggoo li ma dund dee bëri. Baaw Jaw la 25 ans maa man maay daal ci kàttanu yàlla na photo bi baax. su ma ko daanee na nga am ngor bëre ak moom nag non non doo entraîneur kii na ñaam ñaa ñu bëri yow sa yoon neexu jël ko kii rek dama bëgg kii dama bëgg kii dama xam ne kii waa léegi kii Sa Touba moo nekk ginnaaw. Sa Touba na ngeen xamal borom jàmm gën waaw kii Sa Touba moo nekk ginnaaw. Sa Touba su ko ngeen bu baax sama ginnaaw yaa mën yaa ëpp doole borom jàmm gën